والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين والشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي قال في محكم التنزيل فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال الله تعالى في حقه إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي، أصلي وأسلم على المصطفى، أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم وعلى آله وصحابته وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد mbokk julli ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne jox na xeeti yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari garanti. xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari garanti lañ am. numéro 1 bi ci njëkk yàlla moo may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fekk yaa ngi ci biir xeet wi du ma leen mbugal. ñu ngi def ay erreur mais danaa leen pardonner parce que sa présence ci seen biir rus naa la. mu mel ni ñu ne ko yàlla mais bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee nag parce que yaa wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti léegi nag doo ñu mbugal bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee lan la ñuy dese mu ne wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim xanaa loolu mooy garantie bu njëkk bi fekk yaa ngi ci seen biir man yàlla danaa rus wàccee mbugal ci seen biir. bu yonent bi demee mu ne lan moo des mu ne istighfar wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ñaari garantie fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci seen biir garantie la su demee bàyyi naa leen astaghfirullah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru koor fukki yu njëkk yi yërmaane la jeex na mu ne yi ci digg bi nag mooy maghfira mooy jéggal ci lañ jëlee istighfar. gis nga fukki yi nga nekk nii waxoon nañ leen ne fukki yi passé waxoon nañ ne mot de passe bi mooy yaa rahmaanu mais fukki yi ci digg bi mot de passe bi mooy astaghfirullah te astaghfirullah boobu yonent bi joxe na lim bi. hadis bu wér ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bés bu nekk danaa wax astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon. beneen hadis ne bés bu nekk danaa wax astaghfirullah ba muy téeméeri yoon. astaghfirullah dafa am solo moo tax aarif billahi borom xam-xam bi mu ne la astaghfirullah mi ngi mel ni ku tilim ñëw pour sangu tant que setoo mënoo dugg ci invitation bi pays yàlla bi mënoo ciy dugg fekk yaa ngi tilim. am na ñoo xam ne sax nit yi àdduna yi rek bu ñu defoon yenn invitation yi am na nooy mel duñ la dugal ñu ne astaghfirullah noonu la mel astaghfirullah mooy raxas am na ñuy wax astaghfirullah kese taxaw am na ñuy wax astaghfirullah al azim am na ñuy wax astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum lu ci nekk nag ak darajaam. kon nga war a xam yow fukki fan yi ci digg bi pour lan la fukki fan yi ci digg bi nañ wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yonent bi moo cité ne awsatuhu maghfira awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa awsatuhu maghfira gis nga
yàlla sax ci aj bokk na ci lim santaane wax na rukun yu bëree bëri waaye dafa am baat boo xam ne moo ko sidee summa afidu min haythu abada an-nas wastaghfirullah pour nga xam importance bi istighfar am weeru koor bii ngay oor gis nga yàlla tëb na yu bëree bëri waaye daf ko tënk ci istighfar ne la boo amee jéggal rek koor gi baax na man saama ramadana imanan wa ihtisaban lu mu wax waxud ruhima waxud ruziqa daf ne gufira man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi pourquoi yonent bi sallallahu alayhi wasallam concentré wu ci istighfar bëggut nga am séquence judiciaire bi la bëgg mu set bëggut yow ñu xool la nee noonu kii mënta bokk dafa bëgg raxas la ba mu set bu ñu xoolee computer bi duñ gis benn erreur sa diggante ak sa borom bàyyi sa xel bu baax fukki fan yi ci nga war a raxas sa bopp ba nga xam ne ëllëg bu ñuy xool say dossier duñ ci gis benn erreur yonent bi nag ne la préparel am nga fukki fan yoo xam ne bu ñëwee occasion la pour nga nettoyer sa bopp parce que tant que yaa ngi am problème ak sa borom dara du baax tant que kuy xeex ak yàlla kan moo la mën a àtte buuri àdduna yi rek xoolal ñuy xeex ak ñoom ñu sonnee sàkkaana ngay xeex ak buur bu mag bi maanaam sa dossier mi ngi fi procureur yore na sa dossier procureur bu mag bi léegi nag yow fexeel nga annulé dossier boobu moo tax ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la gufira lahu ma taqaddama min dambi yàlla su ne kii amatuma ak moom problème lépp sotti na parce que istighfar mooy indi yàlla jéggal la bu la yàlla jéggalee nag gis nga muttaqiin yi ñu firi woon fii ne mooy kele bi nga xam ne buntu yëpp lay tijji yàlla nee na ñen ñoo koy am muy nga xam ne wal mustaghfirin bil ashaari yàlla melal na muttaqiina yi ci suuratu zaariyaat ne ñooy ñi nga xam ne dañuy wax astaghfirullah wal mustaghfirina bil ashaari ba pare wax na heure bi gën bil ashaari ñu ne bu minuit jotee ba fajar rek yaa ngi ci ashaar kon awsatu maghfira ci lañ nekk tey yàlla wax na ne wax bu rafet ak jéggal moo gën sarax boo xam ne dafay lor daf ci topp qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatbawha adan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci li muy ñaan lu bëree bëri wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir nga nekk ci fukki fan yoo xam ne yàlla ne la man préparé naa pour classer ce dossier mais est-ce que yow préparé nga yàlla ne la man préparé naa mais est-ce que yow préparé nga ñaari charte rek la yàlla tegal ñaari charte imaanan wa ihtisaaban attention parce que invitation bi jox nañ la carte mais dañ laa wax li nga war a sol sinon doo dugg or nga waaye est-ce que imaanan wa ihtisaaban xadis dafa wax ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban man saama ramadaana jox nañ la carte invitation mais bu fekkee dañ ne la solal mbaxana bu bula solal dàll bu weex nga ñëw soloo ko nag xam nga kon bu ñu la arrêté ci bunt bi yow yaa def ëral bi man saama ramadaana or nga weeru koor waaye imaanan nga ànd koog imaan ak ihtisaab ñaar imaanan wa ihtisaaban imaanan yaa ngi jàng alquran leeraloon nañ ko imaanan doo xool loo warta xool imaanan yaa ngi jël sa làmmiñ teg ko ci alquran ak hadis parce que weeru koor weeru respect la yàlla nee na weer wi bu duggee respecté leen ma ko bàyyi leen waxi caaxaan ak font yi ci weer wi bàyyi leen werante ci weer wi bàyyi leen jëw ci weer yëpp nag rawatina ci weer wi parce que weer wi dafa màgg ci man imaanan wa ihtisaaban léegi nag su fekkee nag or nga am nga carte invitation ñëw nga sol li nga xam ne moom lañ wax parce que bindal lañ ko ci carte bi imaanan wa ihtisaaban lañ la wax na ñëpp sol weex nga sol bula kon yow yaa dàqulu sa bopp léegi nag imaanan wa ihtisaaban boobu mooy nga or fekk yow oroo rek ngir sa biir waaye sa tànk or na xoolal fi ngay dem xoolal fi ngay dem imaanan wa ihtisaaban xoolal ni ngay jëflante ak nit ñi ndax imaanan boobu mën nga cee amee njéggal te njéggal boobu ci ngay jotee kel bi nga xam ne buntu yëpp lay tijji te yàlla bu la jéggalee mën naa jéggalaale ñi la wër parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lu ko yàlla defal moo ràmm
intervention dafay am na ñoo xam ne bu leen yàlla jéggalee day jéggalaale ñi nekkat kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi gufira lahu ma taqaddama min dhanbi yàlla baal la sa bàkkaar yépp problème boo mës a def ci li nga xam ne passé na léegi nag loo déggee ci hadis bi li nga déggee ci hadis mooy xoolal yàlla lim ma yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan du ubbeeku bu ndaw de fathan mubiinan mooy lan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran aziza am na kuy laajte ne waaw yonent bi ban problème am ak yàlla ba yàlla naan ko jégal naa la gisoo kilifa yi léegoo léegi ñëw naan ñi ngi jégalu fekk xale yi ñooy tooñ rek yaa ngi màkka di jaamu yàlla waaye compagnie bi la wër ñu ngi toj dëkk bi yàlla ne ko jégal naa leen ñoom ñëpp ndax yow li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara su ko defee gannaaw jégal naa la nag wa yutimma nicmatahu alayka pour nga xam lan nga mën a amee ci fukki fan yi déggu ñu naan yàlla xéwal yi bëri ñu bëri ñu ngi ñaan xéwal te mën nga koo am ci fukki fan yi parce que yàlla cité na ko ci alquran wa yutimma nicmatahu alayka parce que xéwal bu matul amul njëriñ wala yutimma nicmati alayka ah xéwal gi bu agsee nga jëriñoo ko mooy mat na mais xéwal bu agsee kenn te jëriñoo ko matul yàlla ne nag fukki fan yi danaa ci matal xéwal bi su fekkee yow am nga def nga astaghfirullah wa yutimma ni'matahu alayka ba pare danaa la orienté wa yahdiyaka siratan mustaqiman bu seytaane jaaree nii yow nga jaar nii doo dajeek moom wa yansuraka allahu nasran azizan yàlla dimbale la ndimbal goo xam ne bu màgg la te loolu ñëpp soxla nañ ko ba léegi yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ñu digal ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na leen ko jël leen ko bu ne defee leen nii defee leen nii waxee leen nii waxee leen nii toogee leen nii toogee leen nii moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ñu leeral ne fukki fan yi ngeen nekk nii istighfar rek mooy dem mooy mot de passe bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo génne mot de passe bi soo ko jël du am connexion astaghfirullah wax naa leen ne am na ñuy wax astaghfirullah am na ñuy wax astaghfirullah al-azim am na ñuy wax astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum moo tax boroom xam-xam bi ne la astaghfirullah jàppal ne am nga terrain jàppal ne yow am nga terrain am na ñuy wax astaghfirullah al-azim xam nga terrain boo ko amee te amoo kayit amul njëriñ mu ne kayit gi mat na mi nañ ko sa tur boo ne astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa am na ñoo xam ne foofu la ñuy taxaw ñu ne jàppal ne am nga lu toll ni yool ci kër gu pare waaye xam nga des na ay matériel waaye boo ne astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mu ne jox nañ la kër boo xam ne dañ ko meublé ah astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum boobu tamit ci façon secret yi nga xam ne dañ koy waxee astaghfirullah la astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum ñu ne boobaa jàppal na yow ci ñi nga xam ne jox lañ la kër buñ meublé nga am astaghfirullah dafay indi wërsëg jàngal alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin yàlla ne na ci istighfar ci laa lay maye wërsëg xam nga ñu bëri fi ne wërsëg rek lañ bëgg ah compte bi am xaalis boo xëyee liggéey am xaalis booy jaay mu jar ah kon fukki fan yi ba léegi dana indi wërsëg te loolu ñëpp ñoo ko bëgg foofu la am yàlla mu ne déedéet am na leneen wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina ñi bëgg njaboot yàlla neen istighfar ba léegi dafay indi njaboot bu la njabootee ngay jàng astaghfirullah alquran a ko wax alquran moo cité i'laanun min allahi tabaraka wa taala la jidaala fii yàlla bu waxee fa bi ay hadisin baadu yuminuun istighfar dafay indi njaboot wa yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin ba léegi ñu bëgg aljanna
yàlla nee na danaa leen may aljanna ci istighfar. kon leçon ajuma bi mi ngi noonu kenn deful dërs bi kenn bindul leçon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko bind moo ne weeru koor séddale naa ko ñetti xaaj bi ci njëkk mooy yërmaane passé na parce que nit ki boo ko yërëmut doo ko jéggal gis nga yàlla mbiram ni boo ko yërëmut numéro 1 mu ne dama lay yërëm ba pare jéggal la kon passé na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ci digg bi am ngeen ci istighfar pour ngeen régler problème yi nga xam ne nekkoon na seen diggante ak seen borom parce que nag kenn du ko régler ku dul yàlla bu la ko sëriñ bi waxee dafay ñaan yàlla rek amul benn sëriñ boo xam ne am nga barke wala am nga pouvoir ubbi magasin yàlla yi jël li la neex jox ki la neex amut ku la ko wax dafa lay nax demande rek yow yàlla jéggalal diw rek moo tax yàlla mu ne wa man yaxfiru zunuba illa allah question bu yàlla laaj ci mu ne wa man yaxfiru zunuba illa allah ku ngeen yaakaar ne mooy effacer seen erreur yi ku dul man bu leen yaakaar keneen la man la wa man yaxfiru zunuba illa allah waaye nag walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun fekk nuuruñ nag ci erreur yooyu noonu waaye tooñ yàlla tey baalu ko tey suba ba tooy ba yàlla mu ne loolu moom da nga may ñaawal wa hum yaalamuuna ñu xam ne tooñ nañ ñu baalu ma ñu arrière ma jégge leen wa man yaxfiru zunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuuna ñu xam ne tooñ nañ seen borom te yàlla nee na bëgg naa sama jaam bi di ma tooñ di ma baalu yàlla ma ko wax ci hadisul qudsi ne sama jaam yi suñ ñu def ay erreur di ma tooñ kon dama leen fi jëlee ñoom ñëpp indi ñeneen ñu may tooñ ma leen di baal kon istighfar a ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ci wa awsatuhu maghfira ñu tëj ci xutba gi imaam nee na nañ wax astaghfirullah léegi wax ak jëf bu gën a foor benn boroom xam-xam nee na mi ngi xaar rek ba yàlla fay ñiy wax bàyyi ñuy jëf mais soo bëggee yàlla defal la da ngay def soo bëggee yàlla jéggal la da ngay jéggale mais yàlla mu nekk ba pare bëgg yàlla jéggale te yow doo jéggale astaghfirullah bi baax rek mais jëf bi moo gën a am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaleem dafa xóot ne la xoolal xàq yi nga xam ne dox na sa digganteeg jaam yi loo ci mën a jéggale nga jéggale ko waa jaa ngi ni jaay nga ko kër mi ngi fay waaye amut mi ngi góorgóorlu waaye xool nga xool bokkut ak saay-saay nag nga ne ko jéggal naa la ndax fukki fan yi de gannaaw bési njéggal la jéggal naa la mbir ngi nii moo xam ne yaa yore signature bi boo signé ñu téye waa ji boo ko baalee ñu baal ko nga ne ko jéggal naa la ndax yàlla nee na nañ jéggale yàlla jéggal la yàlla nee na sama jaam yi maa leen moom lu ngeen def ci ñoom ma delloo leen ko waaye booy wax astaghfirullah te dooy jéggale ba léegi ama ko affaire bi hadis bu wér nee na malaaka yi ñi ngi contrôlé ñu ne diw ñu ne ak a soxor du jéggale xam nga lu nekk rek am na lu jàkkaarloog moom jéggale soxor moo jàkkaarloog moom soxor du bañ a joxe li nga am soxor mooy nga mën a jéggale te jéggale woo yàlla mu ne man bëgguma ñu soxor parce que man soxoruma damaa bëgg jaam yi amee jikko boo xam ne nañ jikkoo sama jikko di jéggale malaaka mi ñu ne tudd nañ sa waa ji yaa rabbi tudd nañ sa jaam bi 100 fois waaye fu ñu ko tudd daal dañ ne ku soxor la ñu ne boobu yàlla mer na ñu ne waaye yàlla lu muy mer ñu ne mu ne malaaka yi kooku di sonal sama jaam yi wàññi leen wërsëgam wàññi leen dundam sax parce que binduma sama jaam yi pour ñu bëggal leen moo tax ñàkk a jéggale dafa indi soxor mooy lan mooy li nga mën a jéggale te du la lor li nga mën a baale te du la lor parce que islam tamit dafa am nu muy waxee waxuñ ne jéggale rek nga dem def loo xam ne da lay indi problème après yow boo lebee leble keñ boo jéggalee am problème yow su fekkee da ngaa leble boo jéggalee am problème est-ce que yow ki nga jéggal yow danañ la jéggal moo tax islam mu ne la déedéet mu ne la li nga mën a def te du la lor soo ko defut soxor nga te yàlla mu ne boo soxoree nag ma jàkkaarloog yow kon wa maa kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'azzibahum yastaghfiruun nastaghfiruka ya rabbal alamin wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir ya allah ya rabbi ñu ngi lay ñaan ñu ngi tàllal suñ loxo ci sa néeg bi ci sa jaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ yaakaar sa yërmaane yaakaar sa njëggal amuñ benn buur boo xam ne wala kenn kuñ yaakaar ne danañu jéggal ku dul yow wa man yaghfiru zunuba illa allah
yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay wax ne gëm nañ ko yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay wax ne la yaa wax ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne problème yi ngeen am yépp li ko waral mooy erreur yi ngeen di def rek di ma tooñ léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ne dara du dindi loolu lu may tuub yaa allahu yaa rabbi ñi ngi tuub ñi ngi jéggalu di jéggalu Afrique di jéggalu Sénégal di jéggalu àdduna bi yépp ci erreur yi nga xam ne def nañ ko comme ni nga ko bëggee te yow yaa sañ a jéggale yaa allahu yaa rabbi yàlla ñu jéggal te yàlla ñu xool ba ci yermaane yaa allahu yaa rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke astaghfirullah bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko nuuxun waxoon na ko ci làmmiñu mboolem yonent bi mboolem yonent yi ci làmmiñu saalihiina yi ci làmmiñu képp koo xam ne barkeel nga làmmiñam ñu ngi lay wax ne la nastaghfiruka ya allah wa natuubu ilayka di ñaan yàlla nga jéggal ñu jéggal goo xam ne nga da nga ko garanti ba duñ dellu ci erreur bi ya allah ya rabbi boo ñu jéggalee yàlla ñu garder sécurité ñu ba nga xam ne duñ mën a defaat erreur bi nga xam ne moom lañ defoon parce que yaa wax ne wa ma tawfiqi illa billah yaa wax ne wa man yahdillah fa huwal muhtad yàlla ñu jubal ba duñ tarxiis ya allah ya rabbi ñu ngi lay jéggalu ci bàkkaar yi ñu xam ak yi nga xam ne xamuñ ko ya allah ya rabbi ñu ngi lay jéggalu ci erreur yi nga xam ne sa xaq la wala sa xaq jaami la parce que soo gërëmee di nga gërëm loo sa jaam ya allah ya rabbi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne fukki fan yi ci digg bi jéggal la gëm nañ ko te óolu nañ ko te ñaanuñ ko fenn ñu ngi taxaw ci sa buntu di wax nga jéggal ñu wax nañ ne ajuma ri nanguñu yàlla surtout fi imaam bi di toogee nañ ñaan yàlla te óolu ne yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسي وسنى بالملائكة قدسي وسلس بالمؤمنين من جني وإنسي وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk jullit ñi jëlee nañ ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne faatu nga ci waxtu woo xam ne yaa ngi jur mu ne kooku shahid nga muy bishaara boo xam ne yontu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko xeetam képp koo xam ne yaa ngi def accouchement nga gaañu ci biir accouchement bi yàlla nee na danaa la ràngal garaati koo xam ne dangaa shahid yàlla nee na danaa la ràngal garaati koo xam ne dangaa shahid yàlla wax na ci alquran ne doomu aadama yi buñ bokk ci minal gaafiliina yi ba pare wax na ne wala taqtulu anfusakum ndogal yàlla am na waaye nee na bu leen rey seen bopp bu leen rey seen bopp mooy lan mooy xamal ki ngay jox sa bopp parce que yàlla may na la xel may na la ay mbokk may na la moo tax yàlla mu ne la yow contrôler sa bopp bu ñu la contrôler wul contrôler sa bopp xoolal fi ngay dem xoolal ñi ngay deflanteel xoolal ni ngay demee xoolal waxtu yi ngay dem xoolal ñi ngay àndal booy dem kon alquran mi ngi wax ak yow ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan ci suñu réew muy Sénégal wax yi bëri na waaye ya allahu ya rabbi yàlla ñu musal ci wax boo xam ne dafay indi fitna benn boroom xam-xam bu mag wax na mu ne képp koo xam ne ni mbër nga waroo ragal kurfañ mbër warta ragal kurfañ waaye ñun tànk bonkuñ ci rek seen dëjja suñ yoon nekku ci waaye ya allahu ya rabbi bëgguñ daal suñ peuple ñun di génn ñu leen di rey ñu yëkkatiku ci yoo xam ne di ko jar ya allahu ya rabbi ñu ngi leen ñaan loolu yàlla ñu ko arrêté ya allahu ya rabbi seen wax ji ñoom lu mu bëri tant que ñoom ñi ngi dem ñoom seen biir rek concerné wuñu waaye nag jóg ànd ak suñuy doom jóg ànd ak suñuy jarbaat jóg di ñu dugaloo ci yoo xam ne ñun suñu yoon nekku ci ya allahu ya rabbi ñu ngi lay wax ne loolu déranger nañu yàlla ñu ngi lay ñaan lépp loo xam ne daf ñuy perturber ci suñu réew yàlla ñu arrêté loolu ya allahu ya rabbi inna allaha la yaxfa alayhi shay'un yow yaa wax ne dara ump la xam nga lépp kon ya allahu ya rabbi lépp loo xam ne mi ngi ci réew mi di dox xam nga ko te yow yaay atte yaay procureur bu mag bi yaay attekat bu mag bi ya allahu ya rabbi yàlla ñu atteel atte boo xam ne dana jeex benn yoon ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla nga dimbale dëgg ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla nga dimbale dëgg ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla nga dimbale dëgg ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan garantie bi nga xam ne
Cheikh Amadou Bamba ñaanoon na la ko nga may ko ci Sénégal Mame Hadji Malick ñaan la ko nga may ko ci Sénégal Baye Niass wax na la fa Sénégalu yaxwi taxta zilli Muhammadin nga ne ko may naa la ko ya allahu ya rabbi ñu ngi yaakaar ne ñaan yooyu doo ko dindi parce que yàlla wax na ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim nee na nit ñi lu ma leen mayoon du ma ko dindi fekk changé wuñ ya allahu ya rabbi yàlla buñ changé ya allahu ya rabbi ñu ngi leen ñaan nga may ñu Sénégal bu dal Sénégal bu am koom-koom Sénégal bu am xam-xam Sénégal bu am sécurité ya allahu ya rabbi yàlla nañu sécurité ci suñu mbedd ya allahu ya rabbi yàlla nañu sécurité ci suñu kër ya allahu ya rabbi yàlla nañu sécurité ci suñu xel ya allahu ya rabbi yàlla nañu sécurité ci suñu làmmiñ ya allahu ya rabbi yàlla ñu may sécurité boo xam ne dañuy xam ne lii sécurité la ñu ngi suñu kër waaye tiituñ ñu ngi ci suñu réew waaye tiituñ ñu ngi ci suñu place liggéeykaay waaye tiituñ ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan nga ci barke weeru koor yi ci barke fukki fan yi nga xam ne mooy maghfira ya allahu ya rabbi bépp erreur boo xam ne sa jaam yi def nañ ko ci Sénégal mën nga koo jéggal yàlla na nga ko jéggale ya allahu ya rabbi sa erreur yi nga xam ne sa jaam yi def nañ ko ci Afrique ci adduna bi moo tax nga waral nga wàccee mbas yi muy corona muy lu mën a nekk rek yàlla nee na wàccee naa ko parce que yar bu may cawaate la ya allahu ya rabbi ñu ngi jéggalu yàlla nga effacé problème yooyu yàlla ñu def ci ñi nga xam ne dañuy génn ci weeru koor bi fekk raxas nañ suñu bopp ya allahu ya rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla ñu may jàmm ju xam ne jàmm la yàlla nga yëkkati suñu réew yàlla nga boole suñu réew ci réew yi nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di xettaliku waaye ya allahu ya rabbi yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn ya allahu ya rabbi allahumma ahfaz baladina Sénégal ya allahu ya rabbi allahumma ahfaz baladina Sénégal ya allahu ya rabbi allahumma ahfaz baladina Sénégal wansur hukumataha wa raisaha wa sha'baha wa akmil lana almashari'a bi aydina ya rabbal alamin wa akmil lana almashari'a bi aydina ya rabbal alamin wa akmil lana almashari'a bi aydina ya rabbal alamin allahumma arfa 'anna aljahda والجوع والعري واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من بلاء كورونا واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو خيرك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي